asalaamaaleykum mbokk yi wa ufawidu amri inna allaha basirun bil ibaadi wa ufawidu amri inna allaha basirun bil ibaadi nga koy jàng 28 fois suratu Gaafir verset 44 Gaafir verset 44 sooy génn sa kër nga jàng ko ñaar fukki yoon ak juróom-ñett 28 fois soo paree nga teg si fa sayakfikahumullahu wa huwa samiul alim fa sayakfikahumullahu wa huwa samiul alim 28 fois surat 2 muy Baqara verset 137 28 fois aussi ñaari laaya yooyu soo ko jàngee ñaar fukki yoon ak juróom-ñett génn sa kër si kàttanu yàlla nga ubbee ko salaatu ala nabi tëjee ko salaatu ala nabi ginnaaw benn basmala da nga ñibbi seen jàmm looy ragal doo daje moom incha allah rabbi comme dañuy toll si jamono ju doy waar ñu koy may mbokk yi ngeen partagé ko